moomu leen man Abdou Aziz Ndiaye Guèyeul Bislisé ki leen avec Orange daa nekk di xëy heure di wàcc heure dama nekk congé nii diir gu ma topp rek nga la yow la rek da ngaa tekki dara ci réew mi. te boo xam ne barki démb xale bi mu réeree da nga ne ma Abdou Aziz Ndiaye mu ne naan nga ne ma na feeñ ma def ci koy géwël di wër. Marsa Seck Papis Sow mi nii taalibe Serigne Babacar Sy Malick bi bëgg rek dara man am loo ko am Touba Thiam Ali Boy bi Seck Samba Ngar Khalifa yaay Daba Ndiaye ASC Jalawaar Papis Sow suñu xarit la yow boo dugg see fu ñu jaar wax loolu waaw Papis Tafakal xoolal ko ci bokkul xir gi da lay dal Tafa ASC tam bi xir gi da lay dal ñëwaat waaw waaw kon ñoom it bu ñu accès ñu présenté leen ñooñu ñooy dirigeant waa ASC Pikine ñoom wax leen ASC Pikine nee leen ASC Pikine Ceer def nii yàlla na ko yàlla yokk wax ji du bari tey parce que dafa nekk loo xamante ne tey équipe doo ko décharger li nga xamante ne mooy loowu loisir li mu koy génn di ko jëndee te xam nañ nawetaan ni mu méttee doo ko teggilee loolu lu mot 28 ASC mu nekk kon ay millions yu ñu injecté pour loolu donc loolu dañ la ciy sant di la ci gërëm. lu neex du doy dégg naa loolu. kat yi nag am na ñu ne ni kii dafa arrogant dafa def lii dafa def laa ñi bëgg ma dem seen bés bëri nañu mais Thierno bu soxlaa ñu bëri damay ñàkk. parce que Thierno c'est un exemple de réussite. kenn mënul wax lutte waxoo Pikine. dëgg la. kenn mënul président bu mën a nekk Sénégal bu la waa Pikine falu doo falu. ndax ASC Pikine mën na nekk comme Liverpool wala Manchester United. ndax ku élargi. dafa ndax vous avez des supporters. ay vrais supporters ngeen am. ak coow li ma topp yëpp xam naa ne man moom su ma dëkkoon Pikine damay dem élection présidentielle ak damay dem et pour finir rek wax leen ni tamit nii Thierno li mu def nii may ay équipement dugal ci loxoom yéen it waru leen gën góore nawetaan na rafet bu mu am xuloo bu mu am xeex ndax ndam yi lépp Pikine rek lay resté donc li may jeexale rek moo di Thierno démb dama ko wax mu ne ma booy bul ko wax mu ne kan naa la ko wax li may wax nag yenn rek la muy lan dama bëgg Thierno ma ne ngeen jàppale ko et di wax fii may waxe nii président de la république tamit nga ngeen jàppale Thierno di ko jox ay business mu koy liggéey di si jàppale waa goxam ndax li koy jox mën naa ko wax ni ma koy jox waa goxam en tout cas merci encore une fois de plus et que dama bëgg Thierno une responsabilité dañ koy jël ndax Pikine dañ fi bokk di def lu baax maire bi de xaw ma kan maire Pikine am na adversaire de taille. Voilà, ASC Jamono, ASC Dagourane, ils ont reçu le lot. ASC Ndam maintenant. ASC Cosaan ASC Ndam. ASC Cosaan, ASC Ndam. Ana ASC Cosaan ak ASC Ndam. Ousseyn moo ngi doon taxaw suñu soññkat yi. ASC Jamono, ASC Ndam, ASC Cosaan.
fii la vecteur yi jógee. gars yi nañ def attention nañ xool bu baax ni ñuy jox loolu nag attention. nañ xool bu baax ana buur géwël xool leen bu baax. après